naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse til sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay si mbalee xam wax la li xew ci réew askanu sunu gaal cëtëtët l'observateur yëgle kaay ni ma jigéen ji kay li mu dafa yéeme te doy waar ma ni doxantul ba ca njaareem laa wax moom ci jëmi boppam day daa xoj ki nga xamante ni moo di doomam ji jigéen ji la moom femme bi xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la xoj day daa ëmb ba am juróom benn weer yëgle kaay gi ne mu daal di koo xoj ba mu faatu moo ndax ëmb bee tax mu daal di koo xoj am déet mbir mi day yéeme ne te doy waar ma ni lu gën a yéeme te doy waar xew fa nga xamante ni moom moo di ca jama waaw benn étudiant boo xamante ni daal yëgle kaay gi ne la mu def baay baay yéeme te doy waar ubbil yéene kaay gi moom étudiant bi butéelub gaz rek la yëkkati tiim bopp baay ba ni ko ca xang bopp ba ni tereet waay xaañ sa baay teral sa baay ko gën mbir mi kay yéeme ne te doy waar du xam ngeen sàmbaka borom rang te rang tiktokeur ba yëgle kaay gi ne moom sàmbaka day fi mu toll ni tembe tuddati nañ ko ci coowul escort corridé ca kër Momar Sarr moo sàmbaka mi lu ko topp ñay topp nit dof yëgle kaay gi ne daw leen gaaw refrain du rapport devant les enquêteurs fa nga xamante ni moom moo di ca section de recherche bu Colobane yëgle kaay gi ne di dof defeere niki hier libération yëgle kaay ko xamle moom libération yëgle kaay ni ma Pape Sané de Walf placé sous contrôle judiciaire ginnaaw nag retour de parquet yu bare mbir mu ni mel mi ngi bëgg a bari ca fa nga xamante ni moo di ca Bignona libération yëgle kaay ni ma moo dul bërki démb dong lanu dégg mbir mu yéeme mu doy waar ca Bignona ma ne ginnaaw ñaari xale yi nga xamante ni ñoo réeroon lu tolloog ñeen fukki fan ak juróom benn yëgle kaay gi ne banu gis leen gis seeni bracelet ak seeni yére tëtëtëtët gisati nañ geneenug néew mu nekkati mbir mu yéemeeti te doy waar yëgle kaay gi ne moo lan moo xew file ki nu gisaat daal ñoo ngi ko gisee ca quartier boobee di Kadiamor Bignona Anter waaw suul na ki nga xamante ni moo di Abadji ak Kaamaane mi ci douleur ak naqar laa la wax ba noppi nag daal di xëy yemati ci mbir mu yéeme mi lee mbir mu yéeme te doy waar di wàllum immigration irrégulière xale yi nga xamante ni ñoo lànk rek di dëkk gaalu loo ca gi yëgle kaay gi ne topp mbir mi ni faw tekki rek la nu gis ca jokkul de yëgle kaay gi ne ma moo xam imam ak notable ñëpp jóg nag daal di àddu ci mbir mi wax nag laa la wax ginnaaw dem gu métti gu tar gi nga xamante ne moom la xale yi daal di dëkk géej gi ne danoo dem tukki ubbil yéene kaay bi ña ngay woon ak autorité yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di parents yi ni leen lu jéen njaag yéen ñi nga xamante ni yéene waajur yi ak nguur gi waaye géej gi mën a tuta dundal sunu askan wi le 24 heures yëgle kaay jox kàddu gi Abdoulaye Ndiaye ma nga naan xanaa xamoon yi jën yi manqué gi mu manqué ci réew mi askanu sunu gaal gi moom moo tax xale yi di dëkk géej gi di tukki te xanaa xamoon ni ñi nga xamante ni ñooy dëkk géej ay góor lan ak ay jigéen yoo xamante ni dañoo dem ba sonn fii laa la wax amatunu dara naada rien du tout ñu ni dañuy dëkk géej gi waaye xam nga désespéré dëgg moo leen dal amunub liggéey yëgle kaay gi ne ba tey lanu fësal xam la ko ca Vox Populi moo di xale yi ci jëmi boppam ñaari choix dong la ñu am jël gaal gi faatu ci géej gi mbaa nekk fi di dorogew di naan alcool maanaam bière di mandi xanaa xamoon ni ñi des fii dañoo mujj nekk ci danger ci jigéen ñi la ñu sonal laa la wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mag ñi nekk troisième âge fu nu tollu di leen musloo ko moolu laa wax l'info yëgle kaay ni ma daanaka kay jën amatul ci réew mas kono sunu gaal moo tax ñuy importer di dem di jëli laa la wax li nga xamante ni moo di jën yi lee ca Maroc ak ca Mauritanie fi mu toll ni tembe kay le poisson à tout prix laa wax loo am bu jën Bass Mbaye mareyeur yëgle kaay gi ne yëkkati ay kàddu naan ma ngay kontaan de di bég bu baax a baax bay mbéexi xel ci camion yi marocain yi ak yu Mauritanie yi nga xamante ni ñoo ñëw fi indi ay jën buru woon ak ñoom rek lambaay ñaaw sumaas taxaw ñu ngi ñuy jox jën ba pare di ñuy joxub la xëy buru woon ak ñoom laa wax napp ci réew askanu sunu gaal gi di pes day faatu amul lenn loo xamante ni rek moom laa ciy regretté yëgle kaay gi ne yooyu la kàddu ko yëkkati njiitum réew mi lay wuyoo Macky Sall njiitum réew mi président Macky Sall son excellence ma ngay wax ci présidentielle yi de ma nga naan premier tour wala deuxième tour lu ci am ma des daal mooy le choix du peuple moom Amadou Ba xam nga lan moo def différence bi digganteem ak ñoom moom Amadou Ba mi dafa am capacité de à pouvoir fédérer mën naa fédérer moo xam ci biir parti bi wala ci biti apéris yi koy xeex te génn Benno Bokk Yaakaar laa wax nekk ay candidat am na étape bu ñu war a franchir ba noppi soog a wax de muy parrainage yi bu nu noppee nag soog a wax lépp fu yëgle kaay ne ma Aly Ngouille Ndiaye Boun Abdallah Dionne ak Mame Boye Diao njiitum réew président Macky Sall wax ne leen ñetti dëggam laa wax en relief quotidien yëgle kaay ne ma njiitum réew président Macky Sall dem na bay namañ Sonko ma nga naa ko des militants de son parti ont tué des femmes innocentes yëgle kaay gi ba tey ni ma bala ngay dem waxal ci wàllum infrastructure ci réew askanu sunu gaal gi lee 2918 kilomètres ci ay yoon moom la ñu defar ci réew askanu sunu gaal gi lee njiitum réew mi liggéey na ci yoon yi kay kaay ma wax la yoon yi nag léegoo léeg dégâts yu rëy yu ci am dara waralu ko lu dul surcharge ubbil yéene kaay bi di Les Échos ab benn njaga njaay boo xamante ni daa surnombre maanaam yëpp ba yëpp lu mu wër ta yëpp yëgle kaay gi ne defatina dégâts bu rëy laa la wax ca sortie 9 Kër Massar ubbil yéene kaay gi ñaari nit jota dinañ caa faatu 23 blessés am ci ñoo xamante ni fi mu toll ni tembe seen blessure metti la def ba jégg dayo chauffeur ba dawoon waaye mujj nañ ko jàpp yëgle kaay gi di Les Échos ni ma bu nu watuwul bilang ba dina yokk ndax accident nga miti ñu dew seeti source ay yëgle kaay ni ko Sonko Mame Mbaye Niang mu ni pas de procès le 23 waaye daw samba match bu métti la sunu gaynde yi football démb Les Échos yëgle kaay
gars yi wax di déglu la mu bind mu ni des lions décevants waaye doo samba un coaching nul waaye Edouard Mendy le sauveur ca dëgg-dëgg Mendy yaanu ci génne Aliou Cissé kay el tactique bi mu teg démb moom métti na lool tar ci sunu gaynde yi Edouard Mendy mi nga xamante ne ay gants am da koo réeroon fi mu toll nii tembe gisaat na gants ya yëgle kaay gi ne wane na boppam démb de ñu nag Togo kay match bu métti te tara xojante bu mel ni tulleeg màlle ku yolo man rek guum gi ñu gaañ la record yëgle kaay ne ma budul woon ak Edouard Mendy lambay ñaaw ma ne ko gaynde yu ndaw yi Lions yi yëgle kaay gi ne ni ki tey ji la ñu fas yéene daje ak ñi nga xamante ne ñoo di waa France di mondial U17 yi yëgle kaay gi ne à partir de 12h nanu wax ci jàggi ruur gi ki nga xamante ne moom moo di Cité mi Lac de Guiers 2 daan ma ngay roofu recours am ca CNG sunu lamb yëgle kaay ne ma ñetti promoteur fi mu toll nii tembe combat bi nu bëgg moo di Cité ak Balla Gaye 2 lu ci am ba des daal moom Cité combat beem Lac de Guiers 2 ñàkk na ci lu tolloog 1,240,000 francs CFA Lac de Guiers ñàkk 2,300,000 francs CFA chetttt gën a bari say laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi kontaan nañ leen bu baax a baax jox leen ni tem seen wàcc waay yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy teewlu moo xam ngeen nekk ci biir réew am ñaan sax ñoo xamante ne ña nga ci bitim réew di ñu teewlu ñu jaajëfal leen bu baax a baax kontaane leen jox leen seen wàcc waay itam di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun nag sunu doole yéen la waaye nag mbaa xanaa yéen da ngeen a fàtte ni dooley doom waajur la kii yëkkati ab gaas ni ko xàng ci boppu baayam kii li mu def yéeme na xaañ sa baay teral sa baay ku gën waaye yéen tamit nag femme bi ca njaareem moom it nag li mu def doom ji am ëmb ba am 6 mois waa xale nag ak lu mën a xew bu demee ba ëmb nag yow seetaan nga ko bu dee ëmb bee tax ndax day leer man moom li may wax day leer bu dee ëmb bee tax yow seetaan nga ko seetaan ba mu ëmb munoo ca lenn ca moom ba mu ëmb nga wëlbatiku di waaye yow di ko xooj loo ko xoje yow bàyyi nga ko ba mu ëmb kay loo ko xoje xale da nga koy toppatoo di ko saytu di ko xool à bas âge rawatina jigéen doo ko li góor liberté gi nga koy may mu doxal man cee génn bokkut bu fekku ci jigéen doo ko may yenn liberté yi boo ko mayee rek mu moom boppam te am na nu muy moomee boppam rek musiba waaw kon di leen xool entourage su xale yi di xool également fi ñuy dem ak fi ñu dul dem kon nag boo yoree doom rawatina bu jigéen da nga ko war a saytu bu baax a baax xool ko waa yow ay ma ne nanu naan sunu kaasu café yii buñ tunduppee nag ma mënta ñàkk ma tudd ñi commenté ñëpp ndax ku commenté maa ko diggee maa ne ku commenté ma tudd saw tur kon nag këf leen seen kaasu café yi ma xool ñu daal di góox mu waay guuxaatal mi ngi noonu kon nag café gi kaas bi nee naa leen laat bool ca marché central belal sunu boutique di jaay ay vaisselle lépp lu ngeen yittewu ci lu jëm ci ay vaisselle dem leen rek ni ko laat bool Fall Damel la ma fi yebal dala la wàññil ba nga foog ni Fall Damel lay jaay bitig ba ba tax na bëgg nañ leen bu baax a baax waa Belel suñu bitig jox leen seen wàcc waaye kontaan leen di bëgg Serigne Abdou Salam Sarr di bëgg mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi doomi nday doomi baay yi mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ñi nga xamante ne ñuy teewlu nag ci biir réew ak bitim réew waaw comme ni ma koy faral di waxee rek saa su nekk waaw maa ko digee ku commenté ma tudd saw tur café gi kon ñu xelal ko waa Pirum Ndëri waa Caax waa Njagañaaw Ganjool sa kër maam waaye do samba ayca xelli leen kaasi café yi ma xool na ñëpp naan bu kenn des na ñëpp simbaleexu ji bi baax laa fekk ca kaw maa ngi koy nii bu baax a baax di ko jox wàcc waayam sama xarit la maa ngi kaa biggi di biggee Habib Faye di biggee Issa Dangoura maa ngi biggee Pulo di biggee Ndumbetin di biggee bu baax a baax Pape Diop Esprit Gossas TV nee naa leen benn événement la am benn programme la am muy le 24 décembre avec Fall Damel sargal les icônes de Gossas Esprit Gossas TV kontaan nañu ci yow ñu waxtaan ci ak le maire Adama Diallo mu ni noppi na ngir jël lépp en charge xam ngeen ni kon kooku nag mooy le véritable maire nag waxtaan ci ak moom mu ni pare na pour jël lépp ñu jëlaat lépp daal di ko jagleel ndax moom nee na bu ñu sargalee doomi Gossas yi moom lañ ko defal ndax moom ci jëm boppam moom mi nga xamante ne moom mooy le premier magistrat de la ville moo war a na wër doomi Gossas yëpp di leen sargal kenn par kenn kon tey jii bu ñu demee ba di leen sargal kon moom lañ ko defal kon nag
Adama Diallo DG Petrosen Holding SA maire Gossas jël na lépp en charge ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko kontaane Esprit Gossas TV na loolu tas Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abdou Kane maa ngi koy bigi bu baax a baax di bigi ma bigi Guèye Mor Seck itam maa ngi koy bigi Kéba Dia maa ngi koy bigi Mamadou Lamine Seck maa ngi koy bigi Oumar Diallo di bigi Ali Ndiaye di bigi bu baax a baax Binde Sarr di bigi Maodo Kane di bigi Ibrahima Bodian di bigi Diagne distribution sama xarit la moom itam ay vaisselle ak ay cuuraay maawul ku wér cuuraay yu neex lay jaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama xarit la Diagne distribution astu namm naa la lool waay Binde Sarr maa ngi koy bigi bu baax a baax Maguette Mbaye di bigi Absa Guèye di bigi Dame Kounta Sam Seck di bigi Fatoumata Bintu Diallo Mia Diouf sama xarit la maa ngi koy bigi bu baax a baax matinalu rek ba mu saf kay Cheikh Wade maa ngi koy bigi Khadim Diagne maa ngi koy bigi Laaj Diop di bigi moom Manumbe Diagne di bigi Lamine Ndiaye di bigi Déthialo di bigi bu baax a baax Baye Modou Yad di bigi Dame Kounta di bigi Maodo Kane di bigi mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi doomi day doomi bàyyi seen mbokk seen xarit Fall Damel nee naa leen sët la ci Bour Sine Baye Serigne Saliou Baye Modou kon mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf